salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen canal Pape Mor Lo Positif Pape Mor Lo Positif nag canal bu bees la boo xam ni dama ko defar uniquement pour motiver ñi nga xamante ni dañuy nekk ci ay jafe-jafe tax ñuy décourager yaakaar ni seen àdduna mënatuñ ci tekki dara yaakaar ni seen àdduna dafa bëri ay problème wala ñoom dong ñoo am ay problème am si sax ñoo xam dañuy dem ba naan yàlla dama fàtte ñooñu ñoo tax ma defar canal bi wan leen ni problème ñépp ko am kenn du ko njëkke te kenn du ko mujje te problème boo gis solution moo làqatu ci biir problème bi nan ngay def ba trouver solution bi nekk ci sa biir problème nan ngay def ba génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay nekk nan ngay def ba génn ci ñàkkum koppar gi nga nekk nan ngay def ba génn ci xalaat yi dugg sa bopp nga defe ne tekki woo dara canal bi looloo ko tax a jóg vidéo yi ñu ciy dugal yëpp boo koy suivre di nga gëm sa bopp di nga xam ne yaa ñëpp a yem compétence bi nit ñi am nga ko yàlla amul kenn ku mu bind fii ci suufam bi te amul lu dëxëñ ci yow léegi nag yow la nekk sa mission nga jéem a xam lan mooy say compétence lan la yàlla def ci yow lan la yàlla namm ci yow ba indi la ci kaw suufam bi est-ce que da nga fi ñëw rek judd ñu ngénte la nga juddu màgg lekk tëdd di nelaw dee jot nga dee dem sa yoon su fekkee loolu moo la fi indi d'accord ni loolu moo la fi indi nga d'accord ni tekk woo dara xamoo dara mënoo dara da nga incapable parasite nga su fekkee nag da nga bokk ci ñi nga xamante ni d'accorduñ ni ay parasite lañ d'accorduñ ay incapable lañ d'accorduñ ni mënuñu dara dañoo defe ne yàlla bu leen bindee dafa am raison bu tax mu bind leen yàlla bu leen bindee dafa am mission bu tax mu bind leen découvriroo sa mission moo tax nga defe ni tekk ko dara amoo dara aka neexoon nga dem hôpital benn ci rek ci loo xam ne yow am nga ko di ko woyaale te yëgoo ni richesse la bu nekk ci yow nga demal hôpital ne danga koy jaay demal taxaw buntu hôpital nga ne dangay jaay sa santé di nga gis client yoo xam ne foogoo ko woon dinañ la fay prix boo xam ne musoo woon xalaat nit dina ko fay ci santé demal nga taxaw buntu hôpital nga ne dangay jaay say bët dañ lañ la fay prix boo xam ne musoo xalaat nit mën na ko fay ci ay bët demal nga taxaw hôpital nga ne dangay jaay sa kër am na xam koo xam ne këram li ci des mu arrêté bëriwul su mu nee jënd sa kër ñu opéral ko dina ci fay loo xam ne musoo woon xalaat nit dina ko fay ci kër mën naa la limal cër yëpp benn par benn boo dem buntu hôpital taxaw di ko jaay di nga xam ni yaa ngi richesse boo xam ni xamoo lan la li la daal kay xam nga lan la mine de diamant sous vos pieds benn livre boo xam ne dinaa ci ñëw ci canal bi expliquer leen ko li daloon waaja moo la dal waa ji ne dafa ñàkk toog ci suufu garab gi di jooy ndax ñàkk bu mu ñàkk te suufu garab gi mu toog di jooy ñu ngi fi suul waxande boo xam ne dafa fees dell ak urus maanaam benn kees bu fees dell ak or lañ fa suul waaye xamu ko c'est ça son problème c'est ça ton problème parce que dangaa toog ci urus dangaa toog ci or dangaa toog ci keesu jamaa waaye xamoo ni kees gi nga toog jamaa moo si nekk danga defe ne ci keesu bant nga toog loolu nag soo bëggee découvrir ni ci kaw keesu jamaa nga toog il faut ngay réfléchir il faut nga xam ne sa bopp bi du koko bu am ndox sa bopp bi bopp la bu am cerveau booy réfléchir da ngay trouver am na benn livre boo xam dinaa ci ñëw ci canal bi réfléchissez et devenir riche benn livre boo xam ni Napoléon Hill benn américain moo ko bind mu ne utiliser sa xel xalaatal daal di am alal boo xalaatee la riche loolu lu muy tekki opportunité yi présenté wu ci yow nekk ci àdduna bi présenté wu ci yow duñu xaaj duñu jeex mais yow yaa xamul noo leen di utiliser parce que jàngaluñ la nan ngay utiliser sa xel pour di profiter ci ay opportunité dem nga école peut-être jàngal nañ la fa alphabet jàngal nañ la fa nga dégg français loolu langue la ni nga nàmpee wolof dégg ko noonu lañ la jàngalee nga nàmp nga dégg français te nàmpoo ko loolu ça ne veut rien dire làkk rek lañ la jàngal mais jàngaluñ la nan ngay réfléchir pour di régler wala di anticiper ay problèmes jàngaluñ la nan ngay surmonter ay jafe-jafe jàngaluñ la nan ngay utiliser situation bu nekk bu difficile pour trouver ci solution bi régler situation bi
loolu nag ci canal bi dinañ la wax lépp loo xamante ni boo ko defee sa problème yëpp dina régler. dinañ la fi wax ay leçons de motivation ay leçons de morale yoo xamante ni mooy tax nga xam ne àdduna bi yow kese nekkoo fi yow kese amoo fi ay problème te problème buñ mënul régler amut. ñi ngay dégg ci àdduna bi ñu leen di coow amul benn nit boo si mën a lim boo xam ni jaar na ci situation boo xam ni foogoon nañ du ci génn mais bi mu demee ba génn ci dafa sant yàlla ci jaar gi mu jaar situation bi parce que xam gu mu xam ni situation démb bi moo jur situation tey bi. kon maa ngi lay demander nga abonné ci canal bi rester à l'écoute. vidéo bu ñu dugal lu mu tuuti lu mu gudd seetaan ko ba mu jeex. dinañ fekk graine bi nga xam ne mi ngi ci yow di nelaw arrosé woo ko dinañ la jox ndox nga arrosé ko mu sax jeeb bi màgg tóor am ay fruits nga mën koo jëriñoo jërëjëf.